donc arbitre bi mi ngi jox kooku ASC Espoir moo njëkk a dóor attention ballon sorti par le gardien de Malika Plage, premier tir raté par l'ASC Espoir et nous avons les joueurs qui viennent réconforter leur frère d'armes bi nga xamante ne ñëw na raté Espoir moo njëkk a raté. Malika Plage moo war a ñëw dóor waa Malika Plage seen supporters yi daanaka ñu ngi gën a jubilé et de l'autre côté nous voyons les supporters de l'ASC Espoir fi nga xamante ne le calme commence à régner. Alors ñu dem ci premier tir Malika Plage ay xale ay ndaw yu talentueux attention voilà ballon sorti voilà quelle réponse lii mooy tontu bu gën a gaaw hop là il y a l'ASC Espoir ñu jugaat nañu ndax seen góol bi ñëw na changé don bi joxaan na leen courage. Alors arbitre bi ngi artu góol bi pour waxu mu yam ci kawam ndax à tout moment mun nañ dóoraat bal bi bu fekkente ne njëkk naa génn joueur bi. Espoir attention gaucher dóor na bal bi hop là quel joli but avec toute cette assurance bi nga xamante ne joueur bi ànd ak na ko. Alors Espoir dugal na benn raté na benn dugal benn Malika Plage raté na benn bii mooy seen ñaareelu tir ndax waa ji dina dugal mu égaliser wala dina raté mu gën a creuser l'écart on ne sait pas mais restons concentrés et ça c'est la SSP TV qui vous fait vivre les ambiances de navétane. Attention joueur bi mu ngi door yëkkati yërëm ndax confiance bee ngi fi. Hop là! Waouh! Quelle assurance! Ça c'est l'égalisation. Donc ça réconfort également, ça donne un nouveau départ aux supporters de l'ASC Malika Plage. Alors Malika Plage dugal na benn raté benn Espoir dugal benn raté benn. Troisième tir de l'ASC Espoir ndax dina ko dugal mu nekk 2 buts à 1. Attention! Waouh! Quel mauvais tir! Goal bi daf ko jëli balaa mu koy dóor daf ko jëli raté na ko. Troisième tir Espoir raté waat na encore une fois et pourtant ils étaient très bien repartis. Oh! Une histoire qui vient tout justement de retourner. Waouh, ça c'est Ahmed Zizou. Ahmed, un joueur bi nga xamante ne très souvent ndax mën nañ ne il a la phobie des pénaltys ou pas, mais d'habitude il n'a pas vraiment quand même
di dugal ay penalty loolu dafa nekk lu rare pour ñu seetaan ko Ahmed donte nekk na grand joueur mais c'est très rare de voir Ahmed di dugal ay penalty. Certainement aujourd'hui nous allons assister à une nouvelle tournure des événements. C'est tout à fait possible face au portier de l'ASC xamante nañ Ahmed fa la football xamante nañ mu ngi koy dóor oh là là waaw quel but de Ahmed Gueye l'ancien joueur de l'ASC Espoir donc ñëw na leurré na le gardien de but waaw Malika Plage daanaka dugal na seen 2 buts raté benn alors Espoir moo njëkk a dóor raté na ñaar dugal benn bi mooy seen 4e but seen 4e tireur autant pour moi ndax dina ko dugal wala du ko dugal waaye bu ko raté daanaka Espoir dina nekk ci ñetteelu tiram yu raté attention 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 face to face le gardien et le tireur attention mu ngi dem door na ko raté et voilà c'est raté un gardien de but bu ñëw génne 3 balles